baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay ñaan yàlla di ko sàkk si yéen rawatina ñuy suivre suñu chaîne bi di Sam Gueye TV ñu gën ko ràññee ci Sam Gueye TV ñoo ñëwaat nag seen waa Serigne Mbacké ànd ak moom def benn vidéo ci géej gi benn xissa bu nekk suñu xel yonent yàlla Nuuh te yàlla def ci Alxuraan ñu ñëwoon nag ngir Serigne Mbacké leeral ñu xissa boobu Serigne Mbacké di leen nuyu bu baax di leen ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Mbacké Gueye ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax te di la ziar di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne si ne ñu ngi bàyyi xel seen bii di Sam Gueye TV di nuyu sa caméraman Mame Thierno waaw comme ni nga ko waxee rek alquranul karim daf di téere boo xam ne suñu borom yàlla daf ci nettali ay xissa yoo xam ne xissa yooyu day nekk ak waare ngir nit ñi nga xam ne ëllëg dañuy ñëw ak ñi nga xam ne ñu ngi dund tey ñu mën cee jëlee ak waare comme ni ko yàlla suñu borom waxee ci alquran laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab loolu nag moo tax kon xissa boobu di xissa suñu maam Nuux alayhi salaam bokk ci ulul azmi min ar-rusul nekkoon koo xam ne si ne yàlla daf ko yónni woon ci ab xeet mu woote fa junni at yu manqué juróom fukki at ñi ko topp ci aw nitam ñu néew lañ yàlla wax na ko ci suuratu Ankabut wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aaman kon nag ñu barkeelu ci